yàlla na la sëriñ Abibu taxaw jàppal la boppam te yoon wi nga sóobu mooy yoon wi ko dàqal ndax mooy alxuraan ak xasida ak sunna te nii nga ko gisee dafa yor wirdu Maaxoos te wirdu Maaxoos dafa bokk ci sarti yoonu murit képp koo xam ne am murit nga sëñ Tuubaa dalaa digal ngay wirdu Maaxoos sëñ Tuubaa mi ngi ko jële woon Mauritanie yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko feeñu woon jox ko murit dafa am ay sart yoonu murit dafa am ay sart yi mooy jébbalu wirdu yoonu murit di jàng alxuraan di xasida di liggéey diglu sëb sëriñ lépp loo xam ne dafa xaraam nga sori ko lu dëppwul ak sunna nga moytu ko loolu mooy yoonu murit waaye du sëñ bi laa yaakaar rek nu la neex nga doxee nu la neex nga waxee bu doon loolu kenn du yilif kenn ak liggéey ak jaamu yàlla ak diglu sëb sëriñ koo gis nga def ko sëb sëriñ ba kenn koy noppee gis sëb sëriñ loolu mooy ak taalibe ndax sëñ Abdoulaye daan wax ne ak taalibe kenn du ko xool ci barab sëñ diw laa yaakaar rek keneen koo gis ku la neex nga romb ko jàll déedéet da nga yaakaar sëñ diw koo gis def ko sëriñ ba kenn nga gis sëb sëriñ ndax kenn ku ne am nga koo yaakaar kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di ñaanal ci barke guddi Laylatul Qadr taxawaay yi ngeen am yàlla na leen ci yàlla jàppale ni nga waxee gis naa la fi daaw nga taxaw nga ñëw fi ren ji nga dellusiwaat yàlla na leen Sëriñ Tuubaa jàppale fii daal ku fi ñëw ak ku fi ñëwul bokkul sant ko bu baax xamal ko ni ko yoon bi mu jaar su ko teggiwul rek ca kanam lay jëm est-ce que xamal ko loolu dégg nga dégg est-ce que dégg nga ko sëñ Talla moo ko wax day dem ca kanam man nee na yoon wii nga jaww boo ko teggiwul ca kaw ca kanam mu waxe ko ci kanamu kilifaam gii kon day dal na xel góor gu bu baax te fii kenn programme wul nit di ko neexal pour mu ñëw fi déedéet barab bu ñuy yokkoo la sëñ Tuubaa sëñ Abibu dañ wax ne ku ma rus ta fekk fii rus maa faj saajo sëñ Ibra wax na ko léegi li may wax ak sax ay waxam bokkul waaye dégg moom ni sëñ Abibu nee na maa ngi ci sa kanam maa ngi sa ginnaaw dëgg la te moom mi muridunoo sëñ Abibu ba xam nga nit muridunoo sëñ Abibu ba am ngërëmam damaa mas a toog di waxtaan ak sëñ Abibu mu ne ma Moustapha ma ne ko Mbàkke mu ne ma bu ma fi jógee di ngeen jaaxle ma ne ko déedéet Mbàkke duñ jaaxle de mu ne ma lu tax ma ne ko ñëw lu ñu am ci yow amoo ko ci sa bàyyi sëñ Mandumbe ma wax nga dëgg de ma ne ko man maa ngi nii toog ak yow yaa ngi may yónni maa ngi lay liggéeyal yaa ngi wax ak man yaa ngi may dégg maa ngi lay liggéeyal li am ci yow amoo ko ci sa bàyyi sëñ Mandumbe de keroog sëñ bi dafa aalu ni ma wax nga dëgg daa delloo si waat te sëñ Ibrahima mii diirub li fi sëriñ bi nekk mos a jóge ci wetam moo tax ma ne mag ñi am nañ fullay ku leen matul doo leen wutu am nañ fulla jooju te ba mu ko wut ak léeg-léeg mat ñetti at wala ñeente ndax 2014 ak léegi yàgg na te ku yokkul yaa wàññi te yokku na tey bu suñu abi bu dellusiwaatoon dana xam ni mat na bàyyi na fi ku mat ci côté yëpp nag kon sëriñ bi ñu ngi lay ñaanal ci kattu yàlla ak mbaaxam ci barke alxuraan barke guddi gi yàlla na yàlla guddal saw fan muy kilifa gu oyof gu neex a àndal ndax damay wax ni oyof na oyofal sa bopp ak oyof daa bokkul fi ndool daa diis genn waaye daa oyofal boppam boo ko xamul sax mën ngaa alko ci moom ndax sëñ bi rek xale bu ndaw mën na ko yëkkati def loo ko lu ne loolu dafa oyofal boppam waaye fu oyoful ndax danaa ne ku yilif sëñ Talla yilif sëñ Mamour yilif sëñ Moustapha doonatoo ko ndaw kon lu dara bàyyi xel la kon sëñ bi yàlla na nga fa yàgg loolu te wér ànd ak njabootu sëriñ Mandumbe gépp sa taxawaay rafetlu nañ ko liñ ciy dolli rek nga xam ne site bii mooy doog a ñëw ñu may ko tuuti ci sëriñ Abibu sëñ Abibu nit ku sell la ku maanu la ku jub la ku bëgg Seex Ahmadou Bamba la bokk na ci sët yi sëñ Tuubaa doon ñaan suriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu sëñ Abibu bokk na ci sët yooyu yàlla nag ma may sët yoo xam ne dara du nekk seen diite lu dundal diinay lislaam sëñ Abibu dundal diinay lislaam ak ne ci ngor ci la nekk am na ko ko wax léegi mos a dunde lenn lu léwul mbay la daan dunde te olof dañuy wax ne lu léwul du leew biir bu ci reg ràgg olof dañuy lu léwul du leew biir bu ci reg ràgg gis nga booy dundee lu leew sa lépp day barkeel sëñ Abibu ci loolee la nekkoon mu nekkoon ab jaamukatu yàlla nekkoon borom xam-xam nekkoon ku yàlla may ci wàllu baatin waaye boo mosaan a toog ci kanamam doo ko xam ndax fonk sunnaam waxtu suñ borom yi mus cee faat benn ba waxtu sunne yi sax da ko defaan farata wax julli naafile yi daanaka ba mosaan a fekk sëñ Abibu moom lay def foo ko fekk mi ngi ci kurus ba bi muy tëdd ci lalu hôpital man bi ma ñëwee di ko nuyu waxtu tisbaar moo jot dama ko fekk mu kàbbari di julli te boobu mënatul dara waaye bi ma ko gisee damaa taxaw bàyyi ba waxtu wi jeex ma doog koo nuyu mu fay
loola bëgg sunna ak taxawal sunna Seydina Muhammad mënut a paase lu mel noonu. tund Kajoor wii ni ma koy waxee bi mu fi ñëw lu ne fekk na ko fi façon bu ne waaye ñii moo leen tudd takkal leen ay soxna taxawu leen ñii mu sampal leen ay kër ñii mu dimbale leen ci wàllu baatin ñi nga xam ne dañoo asroon yàqu mu defar leen daaree tër bi am ci biir këram gii la nekkoon bari na ñu fi jóge ñoo xam ne fi lañ jógoo defar ko li ñuy wax koo xam ne xelam dafa dem bu musaan dugg ci kër gi bu duggee rek wér na yàlla defaloon na ko ijaabatullaahi joon bu duggee tekki leen ko lay wax ñu tekki mu daal delluwaat ci sagoom ma xama moom nag ku ko am yàlla dogal ngeen tàbbi ci suuf si kon na ngeen dalal seen xel li nga xam ne li ngeen bëgg yëpp di ngeen ko am fu waaye mën a nekk da nga toll nga àgg suuf nangu ñaan ndax waxtu yu xat na te ban dogee ba léegi ñu ngi ci yi te am na ñeneen ñoo xam ñi ngi taxaw bëgg a siyaar ngeen baal ñàq wa salaam inshallah ci kanam ba inshallah alhamdulillah amin yaa ngi ci yoon dégg nga wax ma ci biir kër ga dima sëñ Taala mii sëñ Moustapha mii Modou Mbacke mii ñooy sa panu secours saa yeeg yooyu sa gis na rek sam xel dal na ñooy sa wéttal ñoo la geeg ñooy sab xeer yàlla na yàgg ma bëgg nu xam ni nun ay taalibe képp lañu duñu ko weesu toppe rek nu war toppe rek moo nu war yàlla na rafet li koy rafetal mooy da ngay xam ni sëñ bii mooy sëñ bi nga xam ne yow yaay taalibe bi nga yem foofu taalibe yem sëñ bi dox doxub sëriñ sëñ Ibrahima mii nag moom man damaa giñ Seex Mandumbe Xabaan doy na noonu ndax yàgg na noo ànd yàgg nañ fi moom di dem ak moom di dëkk ak moom mosumaa gis kenn ku taxaw ci benn place ñu gere la nga ne tey maaraa nangam foo ko fekk dina la wax loolu lu seet sa xol mbaa mu jox la lu seet sa xol mbaa mu won la loo xam ne jar nga topp ko kon sëñ bi yàlla na saw fan gudd maa ngi nuyu képp koo bokkal Seex Mandumbe di nuyu nag sa tante yii ci biir kër gi ndax ñooy sunu ndey nekk ak nun te deetu ay gune te di gisagun ci benn maire boo xam ne dugg nañ ci kër gii mu won na melokaan woo xam ni dana naan soxna suñu bu sa kët tey jii lii mu nu won mel na ni nangam ak nangam kon noo ngi lay sant di sant say bokk di xam ne daal ne bis bii nun moom la ñu am ku ci jàpp rek jàpp nañ la moom la ñu am ndax ki ko fi sosoon mooy suñu lépp te moom noonu yaakaar fa nu jëm ëllëg kon yàlla na yàggal yàlla na ko yàlla doolee rafetal yàlla na yàlla sàmm wax naa leen nag ni leen kilifa doosu ko foyee ku foyee sa kilifa foyee sa bopp jëmm ji sama borom ma ko tànn ci nam ko neexee teg suñ konam nu mu ko neexee nanu ko xool ni mu neexee suñu borom ànd ak moom noo ngi lay delloo dénk suñu bopp di la doolee yaakaar di doolee fidèle suñu kóllëre ak yow yàlla na ko yàlla sàmmal ba yàlla bu dara yàqu sëñ Talla yàlla sant na fi santu bopp ndax bu nu gisul sëñ bi yaay suñu kilifa nun ñëpp te ku ñëw fii de jàpp ni bokku ci mbakki kon dal googu ak yar boobu yàlla na ko sama borom sàmm ba nga ànd ak moom abadan sant nañu ñëpp gërëm nañu ñëpp Abibou Diop noonu tey sëñ Ibra mii nooy mag ñaan ak moom waaye jàpp naa ni man def ngeen ma noo xam ni li ma mën a wàcc yàlla sama dayoo àggu fa te kër gi rek a tax ngeen def ma ko seeni yóbbante Ndakaaru day ñëw ci man seeni nuyoo di ñëw ci man seeni jàmmante di ñëw ci man te lépp li ko waral mooy jëmm ji ak kër gi kon yàlla na ko yàlla sàmm yàlla na ko yàlla yàggal maa ngi sant nag ñëpp ñu jóge Xabaan ñu jóge Kër Magay Ndaw ñu jóge Tawa Fall ak yeneen mbàkke yi maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci turu sëñ Ibrahima mii yàlla na fi yàgg ak bokkam yi yàlla na fi yàgg ak bokkam yi na ko ñëpp wax sëñ Ibrahima billaahi sant nañu yàlla na yàlla kontaan nun daal kontaan nañu wasalaam
Baye Fallou ñëw leen ci kaala gi ñëw leen jàll jàll nang ma dalal nang ma dalal asalaamaaleykum asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara di jiital ci nuyoo bi Cheikh Ibrahima Mbacke mi moo ma jox ndigalul ma wax ji may waxit waxi mag la waxi mag lay wax dana am jàmbaar joo xay mu Cheikh Habib Mbacke mi noo ko sancaleen fii ci dëkk bi boobu fii wata bi ne ak Dakar fi ne bu mag kër Baye Mor gee fa la jëkka dal am fa at yu néew kere mu ñëwee fii ba nu koy sancal ñaandan ca mbay ma de quelque ay góor de waaye jigéen ñaara ci des ñu ko fekke woon kon xam nga ni jeex na ci ñenn ñi ba noppi xam ngeen fi ma waxee kere mu fii ñëw penc mi ëppul miirub jàkka ji penc mi ëppul miirub jàkka ji mag wax na ma ni ku fi ma saay juddu ak maas du fi am ak maas xam ngeen maas mooy ay gone yu bari ak maas du fi am bi mu fi ñëwee fekk nu fi nu noo fi jëkka doon juróom benn nit yu gone wu ba doon mag maga ma ko wax noonu ma la jiitu loolu ak maas amu fi bi juddu rek la yàlla xam ne doy na nun noo fi jëkka doon juróom benn nit nu nekk fi ba néga ni si fekk lii tey bu ñu nu wax loo waxi mag la ñuy wax sëriñ abi bu jig na paas jigéel goo xaay genn la waaye waa paas itam tuwaarkal dafa déggoog ñoom jig nañu ko sëriñ abibu li sëñ Ibra am fii baaxuk sëñ abi boo ko may yorutub yar yorutub téere dafa maslaak nit ñi bañ ba waa dëkk bi jël ko def ko ni mbokk mu dëkk ci ñoom rëkk mbokk mu sës ngir sëñ Tuubaa ak Cheikh Amadou Ndumbe kër goo fi dugg sëñ abi boo nga fa man mi wax ak yow saa baay tudde na ko doom tudde naa ko doom kon nga xam ne li mu xam moo ko liggéeyal boppam ci ab xolam kon sëñ Ibra mi ak ku bokk ci sëñ Ibra rek boo góorgóorloo di nga dem man ne sëñ Ibra mii di mag ak ki gën di gone ñoom laa yemale ci Cheikh Habib Mbacké ku ma gis Cheikh Habib laa la def mboolem waa këram ñii ku ma ci gis ndey laa la def li ma wax àqu laay def sëñ Habib sama ndey la sama baay la sama ndijaay la kon ku fi ne rek du ma la sàllalu amul kii amul kaa ñoom ñëpp a ngi toog di dégg li may wax kon Cheikh Habib lépp mooma sëñ Ibra mii ngay gis itam aw na yoon woowee ku ne defal na la man li ma defal a ngi nii ñëpp gis na ak yeneen nag mii moo ko jox ak leneen du ma wax sama bëkkër lu ma la wax rek lu ma mën a war la